Salam gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm j'espère que koor gi commencé wul saf léegi nag ñoo ngi si suñu 6e épisode je pense 6e épisode kon nu ma leen ko waxee chaque jour benn vidéo ba koor gi jeex loolu tax ngeen war a abonné wu surtout ngeen activer cloche de notification bi pour vidéo bu duggee rek YouTube envoyé leen ko. tey moom andi naa leen ñetti histoire abonné yu garaaw te histoire yooyu noonu yëpp ci école yi la xewee loolu mooy firnde ni tey élèves yi yéen a ay ñetti histoire yëpp ay histoire jinne la ndaxte xam naa loolu ngeen bëgg. waaye dernière histoire bi foog naa ni moo gën a tillu si vidéo bi mais balaa maa commencé am na benn question bu mu leen bëgg laaj lu tax doo leen aimé vidéo bi yéen ñëpp aimé leen après ma wax leen benn affaire bu fekkee ndëgganteeg bu la seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Story. Bu la seetaan vidéo bi. mais nag gars yi pour première histoire bi abonné moom koy yónnee si Instagram comme d'habitude rek bu fekkee ni yéen tam ngeen histoire ñëw na Instagram ngeen tapé iso story ngeen envoyé ma seen histoire su ko gisee après naa ko posté YouTube. léegi Ndeye moo ngi raconté que ni histoire bi mu ngi xewee 2021 fekkente ni jamono jooju noonu terminal la doon def te en plus dafa changé école ndaxte seen école bu yàgg bi filière bu fa doon def gars yi dañ ko dindi mooy terminal bi S1 la. Ndeye comme xam naa ni genre show yooyu noonu yoo la xamante ni ay ibaadu lañu mat rek lay def mais bref léegi nag neen bu mu ñëwee si seen classe bu bees bi élèves yi bëri wuñu pour ñu xam S1 ay 8 lañu maximum 10 personnes bref. neen bu fa ñëwee élève bëri wuñu ñoom ñëpp xamante nañu sauf benn élève kooku noonu dafa doon beru bu mu laajee mu ne kii lan moo ko dal gars yi neen kii de daa am ay rab. wante Ndeye moo ngi expliqué que ni ay affaire daanu rab yooyu noonu gëmu ko ndaxte amoon na benn xaritam dafa doon def loolu te à chaque fois bu daanoo moom moo koy tey. looloo tax Ndeye nee na ni lijjantiwul ku jigéen kooku wante waa classe am yi ñoom ñëpp dañ ko doon daw ku jigéen ki dafa doon beru benn côté wante Ndeye neen bu mu ñëwee mu commencé toog mooy wetam instant yooyu noonu comme ni ma leen ko waxee nee na gëmul yooyu. ba benn jour fekkante ni SVT lañ doon def neen moment yooyu noonu prof baa ngi expliqué ñëpp ay concentré wu rek ku jigéen gi sëgg commencé di xëxët instant yooyu noonu waa classe bi ñëpp tourné commencé di ko xool. tey même prof bi daa taxaw fixé comme si ku tiit Ndeye bu mu la xoolee ñoom ñëpp mu ne kii ni nañ dem jàppale ko nee na moom kese moo jóg jubal mooy si ku jigéen ko instant yooyu noonu waa classe bi yëpp a ngi toog di fixé Ndeye bu mu eggee mooy si ku jigéen gi rek ci la ko laalee mu ne yow lan moo la dal. wante nee na moment yooyu noonu ci la amee benn sentiment bu bizarre wante mu kon ne di wax ku jigéen gi ba léegi moo ngi sëgg instant yooyu noonu exactement rek. nee na bu mu ko laalee fekkante ni loxom mu ngi ci kaw mbagg ku jigéen ki instant yooyu noonu exactement rek ci la commencé liw mu sedd guy wante am na lu ko gën a jaaxal classe bi moo ngi tàng jër mooy xale bu jigéen bu tëdd noonu kooku tamit moo ngi sedd ni classe mooy Ndeye commencé di tiit instant yooyu noonu mu dindi loxom wante moment yooyu exactement rek ku jigéen ki ci la jugee rek. tee ko moment yooyu noonu Ndeye nee na moom tiit na trop muy xool waa classe bi ñoom ñëpp ñoo ngi tiit am na ñoo la xamante sax si ñoom ñoo ngi doog di génn classe bi prof bi sax moo ngi taxaw di leen fixé. ku jigéen gi ci la continuer di téye mooy Ndeye fekkante ni ñaari loxo yi la jàpp Ndeye nee na ci la sentiré ni ku jigéen gi doole bu mu am comme si mag moo ko jàpp comme si góor la instant yooyu noonu ci la jéemee fipp pour daw ndaxte dafa tiitoon ku jigéen gi nu ngi ko téye dafa dëgër trop Ndeye nee na mënul saa yëngatu. wante nee na lu ko gën a tiital mooy ku jigéen gi bu mu siggee ba seen ñaari bët yi daje neen instant yooyu noonu ci la gisee ku jigéen gi bët yi dañoo weex tàll Ndeye nee na si la commencé di yuux waa classe bi am na ñu bëgg ñëw wante comme si dañoo tiit instant yooyu noonu exactement rek ku jigéen gi ci la ñëwee ba si nopp Ndeye. ku jigéen gi commencé di wax moom wante Ndeye nee na comprendrewul ndaxte làkk boobu mosu ko dégg comme si peut-être bambara la wante nee na xamu si dara ku jigéen gi mu ngi wax moom rek Ndeye mu ngi jéem a rëcc. instant yooyu rek ku jigéen gi ci la commencé di làkk olof wante lu mu ko wax Ndeye nee na du ko musa fàtte ndaxte da ko wax ni sa maam bu jigéen balaa moo gaañu am na benn chaîne or bu mu nëbb si taatu garab bu nekk mooy seen buntu kër boo demee gas ko boo ko sullee rek instant yooyu noonu nga delloo ko seen nijaay ndaxte da ko soxla. Ndeye nee na bu mu déggee kàddu yooyu noonu amul benn sens comprendre ko instant yooyu noonu dafa bëgg rëcc rek wante ku jigéen gi mu ngi koy téye ak doole. moment yooyu noonu exactement rek classe bi ñëw pour tàkkal leen wante ku jigéen kooku noonu dafa am doole trop Ndeye neen moment yooyu noonu jàppoon na ni sax peut-être fii lay deewee wante ku jigéen gi nu mu ko téyee noonu rek noonu la këppoo daanu suuf xam Ndeye neen noonu la dawee génn classe bi tiitaange da ko jàpp bu mënul nooy normalement nee na jour boobu noonu sax fa la jaaree ñibbi xamul sax ku jigéen ki lan moo ko dal lendemain bi instant yooyu noonu mu commencé mooy di xalaataat ku jigéen ki lu mu ko wax rek. ci la demee mooy si taatu mooy garab boobu noonu mu gas rek ba benn moment ci la gisee benn chaîne or Ndeye neen noonu la jëlee chaîne bi dem jokk nijaayam
comme mooy ku jigéen gi nu mu ko waxee wante nijaay bi bu mu gisee chaîne bi gëmeewu ko sax ndaxte nee na dafa nekkoon ci ay problème yu metti ndaxte chaîne bi benn xaritam bu jigéen moo ko dénkoon moom tamit mu dénk ko maam ji 2 jours balaa moo gaañu xam na ni peut-être maam ji da ko ragaloon dee ci néegam mu dem suul ko fa wante amuñu sax benn explication bu claire instant yooyu noonu nijaay bi ci la jëlee mooy takkaay yi dem yoonam ndey neen ci la gëmee ni depuis jour boobu noonu ku jigéen ku nekk seen classe bi am na lu mu àndal nee na ci la commencé di ko daw comme ñëpp léegi nag gars yi histoire bi ni la jeexee wax leen ma loo leen si xalaat ci commentaire yi ñu dem si deuxième histoire gars yi bu fekkee fi am na élèves yéen ñëpp am ngeen benn xarit boole xamante ni devoir bu jotee da leen di naan jàng leen leçon bi mooy génn te yàlla xam na ni jour devoir bi beneen leçon mooy génn te en plus mooy doomeroo boobu noonu day am moyenne yow doo am moyenne léegi nag histoire bii nii c'est tout à fait le contraire abonné bu ñu envoyé histoire bi moo ngi tudd Alima moom nag nee na amoon na benn xarit bu tudd Safiatou kooku su ko waxee lii mooy génn à chaque fois même affaire bi mooy génn wante moom du junj kese day ne carrément lii mooy génn te bu ñëwee mooy jour devoir bi exactement loolay génn neen am na si moyenne yu bëri wante moom nag affaire bi commencé di ko métti ci la ne kii fan lay jëlee mooy information yooyu noonu yëpp ci la ko commencé di ko sosal mu ne instant yi moo ngi regretté ci la commencé mooy di ko sosal di wax si yeneen élèves yi mu naan non kii nii daa mel ni day mbaraan prof yi jox épreuve yi bu commencé di salté turam wante après dina regretté lépp. Alima nag mu ñu expliqué que ni lépp ngi commencé premier devoir premier semestre yi neen instant yu noonu fekkante mu ngi jàng benn jour mooy xaritam boobu noonu Safiatou yow si moom maa ngi bëgg leer tam benn affaire neen Safiatou nekk na benn élève boo la xamante ni bu wàccee day ñibbi classe bi kenn xamul ko dara wante jour boobu noonu bizarrement mu ñëw mooy si Alima ci la ko waxee ni yow li ngay jàng ni bu saa sonn sa bopp du génn Alima nag ci la tourné rek mu commencé ree mu ne yow loolu lan la mën a leeree mu ne du génn yow histoire nga nekk di jàng ni te devoir bi géographie kese la Alima nag ci la commencé laaj yeneen élèves yi gars yi ñoom ñu ne prof bi waxul loolu instant yooyu noonu mooy élève bi Safiatou ci la ko laalee benn côté. exactement mooy affaire démographie la nee na lii mooy génn Alima ci la ne kii day wax lu ko neex rek Safiatou dem toogi moom nag mu expliqué que ni moment yooyu noonu jànguloon loolu laalu ko woon sax mu ne xaar ma concentré wu rek peut-être bu génnee xëy na bu génnul tamit mu xam ni kii day wax lu ko neex neen mu concentré si jàng si tuuti devoir bu mu jotee exactement looloo génn loolu kese sax moo génn Alima neen ci la traité la ci la ne mais kii bu fi nekkuloon instant yi devoir bi ni 0 lay am wante nen bu mu paree directement mu dem si Safiatou fekkente ni moo ngi jubal dem ñibbi ci la ko ne mais yow lii yëpp noo ko xamee rek Safiatou ree mu ne jaru ngay xam ci la ko ne xanaa da nga fay gardien bi mu koy tooñu ko ci dëggam la mais bref neen mu koy tooñ instant yooyu noonu exactement Safiatou ci la demee yoonam faalewu ko sax rek Alima neen kii xaw na bizarre après mu fàtte loolu devoir bu mu génnee mu am moyen bu baax Safiatou nag nekkoon na élève bu ay chaque jour loolu doon am ci la tourné si moom mu ne ko bu nekkuloon yow instant yi devoir bi 0 lay am moom nag neen bu waxee loolu Safiatou daa yëngal bopp bi rek comme si ku naan waa ok noppil instant yooyu noonu mu ne xawoon na ruus wante mu continuer di ànd ak moom di forcer affaire bi te moom ci xelam nee na moment yooyu noonu bu jegee kii nii am na ay information yu garaaw te bëgg na xam fu mu koy jëlee ci gàttal da ko bëggoon espionner daal pour mu xam information yi fu mu jógee da di jàpp na ni kii nii soit day génn ak benn prof wala day fay prof yi moom nee na ñaari option yooyu noonu moo nekkoon si boppam wante 2 mois yu si toog Safiatou à chaque fois da koy junj ci luy génn te à chaque fois loolu mooy génn exactement du comme ça mu naan jàngal leçon bi kese non da koy jox mooy question yi ak réponse yi moment yooyu noonu mooy Alima commencé di yàq deram comme ni ma la ko waxee muy ànd xaritam yi di naan non kii nii moom daa mel ni am na benn far mooy si école la nekk te professeur la wala sax mu nekk principal bi wala peut-être daa mooy far bu nekk iyaaba instant yooyu noonu moom xaritam yi ñoo ngi def ay théorie rek di yàq deru mooy Safiatou ba benn jour fekkante ni lépp fa lay changé benn vendredi la woon ay ngoon fekk ñoom ñëpp wàcc nañ Alima nen muy ñibbi rek Safiatou ci la dawee si ginnaaw rek woo ko Alima nen noonu la taxawee xaar ko ba mu egsi wante mu ne Safiatou ba mu egsee ci la remarqué benn affaire bu bizarre Safiatou mooy xulli bëti te en plus mu ngi ñàkk tooy xeeb ci la ko laajee mais yow xanaa dafa doon entraînement wante Safiatou waxu ko dara continuer di ko fixer rek instant yooyu noonu Alima commencé tiit mu ne dama nekk dem de ci la ko waxee mais yow wax ma loo may doyee
dama nekk di dem ne te instant yi tardé naa trop. Piétu ci la ko waxee mu ne yow temps yëpp yaa ngi gis ni maa lay jox épreuve yi à chaque fois luy génn maa la ko wax exactement rek Alima nee na waaw kay yaa ma koy wax mais man jàpp naa ne carrément da nga am benn far professeur te Safiatou tontu ko sax ndaxte neen da ko doon jéem provoqué pour mu xool mooy lu muy wax Safiatou ci la ko ne non non sama jinne moom koy wax rek Alima neen instant yii mu tiit mu ne ban jinne rek Safiatou nee na dama am benn jinne bu may wax lépp te tey daf ma ne boo yéegee mooy taxi bi ngay ñëw jël lii doo mos a ñëwaat te ci biir taxi bi pour ma wax la nga gën ko xam rek chauffeur boobu noonu daa am benn blessure mooy si bët bi instant yooyu noonu Alima nee na mu commencé tiit ci la ne yow ba suba daa mel ni yow da nga tey da nga xaw a feebar de noonu la demee yoonam bàyyi mooy Safiatou si ginnaaw ne bu mu tourné Safiatou moo koy fixé rek moom Alima ci la continuer yoonam wante si yoon bi yëpp mooy xalaataat mooy waxu Safiatou ci la ne mais kii nii bu fekkee lu muy wax ni yëpp dëgg la bu fekkee ni mooy am na jinne bu koy wax loolu lépp bu fekkee loolu lépp dëgg la est-ce que war naa jël taxi bàyyi rek ma jël tata bi wante mu xalaat ni tata bi day yéex trop rek ci la commencé dalal xelam mu ne kii moom daf la daa nekk di wax lu ko neex. Alima nag ne la taxaw si tali bi 1 minute après rek am na taxi bu ñëw gaare instant yooyu noonu bu mu siggee rek mooy mu commencé di négocier wante bu mu xoolee mooy taximan bi chauffeur bi moment yooyu noonu tiitaan ci la ko jàppee. si chauffeur bi dafa gaañ dafa am benn cicatrice mooy si bët bi exactement Safiatou comme ni nga ko waxee moment yooyu noonu mu commencé di lox di paniquer chauffeur bi di wax ak moom mu ne yow xanaa demoo wante Alima instant yooyu noonu neen dafa tiit ba benn moo génnoon chauffeur bi commencé na yéegal après ñu waxtaan ci biir wante Alima ci la retourné rek nee na mu daw directement mu dellu mooy si école ba. bu fa egsee tiitaange da ko jàpp trop ci la commencé di seet mooy Safiatou wante Safiatou ñibbi na bu yàgg nee na jour boobu noonu sax benn professeur am moo ko déposé. Alima nee na jour boobu noonu dafa tiit trop ba añul reerul deful dara ndaxte mooy moo Safiatou ñoo ngi ñëwaat si mooy boppam da ko ne bu mu yéeg mooy si taxi boobu te taxi man boobu noonu dafa am cicatrice si bët lu tax mu tere ko nee na fekkante ni vendredi la woon lundi bu mu jotee bu mu eggee école première heure la njëkk dégg am na benn xale bu jigéen bu réer te gars yi jàpp nañ ni benn taxi man moo ko kidnappé ndaxte ak moom lañ ko mujjee gis automatiquement Alima xalaataan mooy jour boobu noonu Safiatou lu mu ko wax. te waxee ni jour boobu noonu ndekete moom la waroon nekk Safiatou da ko jàppale moom moo ko sauvé. gars yi Alima mu expliqué que ni jour boobu noonu xaar na fa Safiatou ba sonn wante Safiatou ñëwul jàngi si 1 semaine ñëwul jàngi si wante semaine bu après rek bu mu ñëwee rek Alima dem si moom pour wax ak moom wante Safiatou faalewu ko sax nee na depuis jour boobu noonu la gëj a wax ak moom ba année bi jeex. nag nee na def na lépp pour Safiatou wax ak moom ba ay xaritam sax dañoo ne yow da nga ñàkk fayda ndaxte yaa ngi topp kii nii te faalewu la. Alima nag nee na forcé na ba sonn wante Safiatou nangatul wax ak moom ba année bi jeex moom mu déménagé ci la ko fa bàyyee. nag gars yi histoire bi loolu la si xalaat est-ce que yéen jàpp ngeen Safiatou boobu noonu dafa am pouvoir comme ni mu ko waxee neen am na jinne bu ko koy wax wala peut-être information boobu noonu dafa déggoon rek dafa déggoon mooy am na benn taximan boole xamante ni day kidnappé xale yi wala côté boobu noonu moo ma tiital du saa côté devoir yi. moom jàpp naa ni peut-être am na benn explication bu logique wante su ma xalaataatee histoire nu mu demee trouvé wu ma dara yéen encore une fois wax la ma loo leen xalaat ci commentaire yi ñu dem si 3e ak dernière histoire. kay histoire bi waxoon naa leen moo gën a tëbli si vidéo bi ndaxte xalaat leen ngeen di jàngi benn école boole xamante ni am na jinne bu fa nekk wante même directeur yi xam nañ ko mais dañ koy nëbb élèves yi. mu ne bu ñu envoyé histoire bi mu ngi tudd Moussa moom nag nee na mu ngi jàngi si benn école privée bu mag bu nekk fii nii si Dakar ñuy jàng école privée am ngeen problème mais bref nee na école bi déjà am na lépp loolu mën di xalaat terrain basket lépp nee na am na sax fu ñuy du ma joxe indice am na fu ñuy jullee ak am na daal ay lieux yu spécial ci biir école bi. bëgguma wax détail boobu ndax école yi am loolu bëriwuñu damay bañ ngeen xàmme école bi mais bref Moussa mu ngi ne nee na benn jour fekkante ni ñoo ngi def cours philo. jour boobu noonu fekkante ni si tàngaay la classe bi moo ngi tàng jër moom moo ngi si ginnaaw ak xaritam yi ñuy waxtaan di reetaan suivre ni sa prof lu muy wax ba benn moment rek ci lañ commencé dégg ay yuuxu yu fort ñoom ñëpp ci lañ tiitee rek am na benn xale bu jigéen buy daanu si classe bi instant yooyu noonu ñoom ñëpp tiit nañu ndaxte c'est la première fois musuñu gis mooy kuy daanu rab rek ku jigéen kooku noonu nee nañ mouvement yi muy def
dafa xaw a grave trop ndaxte Moussa nee na comme si loxo mi dañoo nekk di lemu te en plus yuuxu bu muy yuux dafa sec trop ba noppa mi mooy tempaay ñooy commencé di métti instant yooyu noonu ñoom ñëpp tiit nañ ci lañ taxawee ndaxte comprendre duñ ku jigéen gi ci la taxawee rek commencé di wax wante Moussa nee na baatu ku jigéen gi niroowul sax ak baatam habituel ndaxte xam na ko bu baax wante kooku noonu baatu góor la nekkoon di utiliser rek ci la ne Fanta nekkatul ak ñun Fanta nekkatul ak ñun mu ngi répété même moo boobu noonu ñoom ñëpp tiit nañu classe bi xaw na jaxasoo ndaxte xale yu jigéen ñoo ngi yuuxu di daw prof mooy philo bi instant yooyu noonu woowul docteur yi woowul dara ndaxte moo expliqué foofu noonu mooy ci école bi am na infirmerie normalement mooy élève bu gaañoo sax dañuy woo mooy infirmier si saa si ñu ñëw wante prof philo bi deful loolu wante ku jéngi tamit mooy ko ne di wax ci la ne fi ngeen nekk maa ko moom fi ngeen nekk maa ko moom Moussa nee na ñoom fu mu nekk noonu mooy ñoo ngi si ginnaaw mais ñoo ngi tiit rek mooy prof philo bi encore une fois deful dara ci la jëlee portable am rek woote ñoom ñëpp mooy Moussa ñoom ñoo ngi si ginnaaw ñu dégg prof philo bi foogoon nañ instant yu noonu mooy infirmerie la ñu woo wante deful loolu professeur bi la nekk di woo moom la nekk di waxal mooy si téléphone bi automatiquement 1 minute après rek professeur bi egg na moom ak yeneen nit instant yu noonu rek ci lañuy jàppee mooy xale mu jigéen kooku Fanta ñu jàpp ko yëkkati ko génne ko classe bi Moussa nee na moom fu mu toogoon moom xaritam yi ñoom ñëpp a ngi tiit waa classe bi ñoom ñëpp ñoo ngi yuux te en plus yeneen classe sax commencé nañ ci génn proviseur bi mooy bu mu demee ànd ak mooy nit yi yóbbu mooy élève boobu noonu ci la ñëwaatee rek commencé leen menace ci la leen ne yéen ñëpp toogal leen kii benn crise bu ndaw rek la am te en plus su ma gisee benn vidéo rek mooy si réseau yi xam leen ku ko posé dinaa ko dàkk directement ñoom ñëpp instant yii nag comprendre ñu lu tax proviseur bi dinañ jéem a tiital instant yooyu noonu Moussa ak xaritam ñu commencé di xoolante ñu ne mbir mi am na lu mu rax. lendemain bi ci ay fajar mooy moom ak xaritam ñoom ñëpp même affaire lañ nekk di waxtaan Fanta lan moo ko dal rek ci lañ gisee Fanta ñëw Fanta waa classe bi yëpp commencé di ko poser question ñu ne lu la dal Fanta ne comprendre ça daa jékki saa rek commencé di daanu. histoire boobu da leen marqué trop ndaxte encore une fois Moussa nee na moom musul gis kuy daanu rab te Fanta geste yu mu doon def dafa garaaw trop wante jour boobu noonu ay cours 9h et quelque rek ci la am na benn xale bu jigéen buy daanuwaat Moussa nee bu nga ko xoolee kenn ku mu xam la encore une fois mu ngi def mooy même geste faatu yu mu doon def téemu et saa yu ne waa classe bi commencé di yuuxuwaat ñëpp a tiit automatiquement mooy prof bu fa nekk bii pas fekkante ni prof mat la. mu woowaat mooy principal bi si saa si principal bi ñëwaat jëlaat élève bi menacé waat leen encore une fois mu ne leen su ma gisee benn vidéo mooy si net bi xam leen ni dinaa leen dàkk yéen ñëpp mu menacé waat leen ñoom ñëpp tiit nañu ci lañ ne peut-être am na lu nekk si classe bi instant yooyu noonu ba xale yu jigéen yu nekk si classe bi ñoom ñëpp ñu bañ a def cours ñoom am na ñoo la xamante ni ñoo ngi jooy Moussa ne classe bi jaxasoo tellement principal bi ci lañ ñëwaat encore une fois mu menacé waat classe bi. ñoom ñëpp ñu jub ñu continuer def seen cours bi dem 30 minutes après rek am na ku daanuwaat mooy beneen xaritam tamit ku mu xam faatu daanu commencé di yu di def mooy même manière rek wante bu sax nen ci la remarqué benn affaire même wax yi la ñu wax génn leen fii maa fi moom comme chaque phrase yooyu noonu rek la nekk di wax rek waa classe bi ñoom ñëpp mënatuñ maintenir ci la ñuy génnee dem si biti ñu ne dañuy def cours proviseur bi encore une fois ñëw jël élève bi. menacé waat leen ñu dugg Moussa ne ñoom ñëpp ci lañ duggaatee ci biir classe bi wante bii pa tiitaange moo leen jàpp xam nañu à tout moment beneen élève mun na daanu te affaire bi noonu la demee nee na jour boobu noonu presque 6 élèves ci même classe boobu noonu ñoo ngi daanu rek. en plus Moussa neen am na affaire bu ko jaaxal waa classe am rek ñoo nekk di daanu te foofu noonu am na classe yu bëri même classe bi mooy daanu instant yooyu noonu neen moom xarit tamit ci lañ dawee génn ñu ne même proviseur bu leen daax moo xam neen ñoom ñett rek ñoo génn waaye ñu si des ñoo ngi fa ndaxte dañoo ragaloon peut-être ñu sanctionné leen en tout cas leen ñoom kese ñoo génn leen buy demee si biti ñu egg mooy si ëtt bi instant yi nu fekkante proviseur gisu leen rek ci lañuy dajee mooy jardinier bi. en plus jardinier bi yàgg na fi liggéey forcément am na lu mu xam mooy ñoom Moussa ci lañuy demee poser ko question ci lañ ne mais yow est-ce que xam nga lu fi xew ndaxte lii mosuñu ko dund jardinier ci lañ xoolee mu ne xanaa salle 14 la. ñoom Moussa ci lañ ne waaw salle 14 jardinier ci la leen waxee ok kon yuuxu yu may dégg depuis sànq fa la ñuy jógee ñoom Moussa ñu ne fa la ñuy jógee te en plus ñoom fa la ñuy jàngee rek waa ji ci la leen xoolee mu ne
salle 14 bi de foofu noonu benn teen moo fa nekkoon. boobu noonu balaa école bi ñu koy sanc benn teen pour ndëpp la woon ay rituel lañ fa doon def instant yooyu noonu élèves yi ñoom ñëpp tiit nañu ndaxte xamuñu histoire boobu wante paa bi continuer di leen expliquer ci leen ne mooy école bi balaa ñoo ko tabax ñu bëri newoon nañ nañuy def sarax wàcc ay kaamil wala ñu def ay prière wante waa école bi dañoo bañoon. loo tax chaque année ci bâtiment boobu noonu am na lu fay xew surtout ci salle 14 bi ndaxte mooy teen bi fa la newoon. Moussa ne bu mu déggee loolu moom a xarit tamit tiitaange jàpp na leen mosuñu dégg histoire boobu noonu wante gardien bi ci la continuer mu ne affaire bi de man gëm naa ne du mos a arrêté ndaxte am na benn affaire bu fa dëkk. ñu bëri jàpp nañ ni rab la te seen principal bi sax xam na ko ndaxte moom chaque année day dem mooy si garab bu nekk mooy si ginnaaw école bi pour ma expliquer leen am na benn garab bu fa nekk benn garabu guy nee na ci garab boobu noonu fa la ñuy defee mooy ndëpp bi chaque année principal day joxe xaalis bu bëri mooy pour ñu organiser benn cérémonie wante année bii nii dafa bañ te daane xaalis boobu noonu yàq la te en plus dañu am frais yu bëri dañoo war defar salle des profs peut-être looloo tax mooy année bii nii cas bi am. looloo tax affaire bi song élèves yi ndaxte loolu moom musu fee xew Moussa nen bu mu déggee lu moom xarit tamit instant yooyu noonu tiitaange jàppoon na leen wante bii ba affaire bi da leen jëlee kaw tellement que ba mu ne jour boobu noonu jàngul sax dafa ñibbi directement seen kër. nen après quelques jours ba léegi am na ay élèves yu fay daanu ba benn moment rek affaire bi arrêté rek Moussa ci la xalaatee ni peut-être mooy principal bi daa def mooy dëpp bi ci la demee mooy si gardien bi mu laaj ko gardien bi ci la ko expliqué principal bi def na rituel bi pendant dëpp li. Moussa nag mu expliqué que ni depuis jour boobu noonu ba mu génn école bi xelam dalatul ndaxte jàpp na ne am na lu fa nekk te en plus mooy principal bi xam na lu baax lu fa nekk wante daa nekk di teel élèves yi. gars yi histoire bi nii la jeexee wax leen ma loolee xalaat ci commentaire yi kon ni ma leen ko waxee histoire bi moo gën a teelu si vidéo bi pour man yéen wax leen ma ci commentaire yi ban histoire moo leen gën a tiital 1 2 wala 3 bi moo leen ngeen commenté tey loolu war a commenté leen ndëpp après ba beneen vidéo suba incha allah rabi bu leen fàtte aimé ngeen abonné wu na jàmm yàgg si yéen